Jinleen ko yow la Cheikh Ahmad Lamine yow la jinleen ko yow la Cheikh alayhi wa sallam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu وصلى الله وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di sant bi ma yàlla defee taalibe ci keppaaru Seydi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Sultaan al-Awliyaa waaye sant yàlla mi ma yàlla defee may taalibe Cheikh na Cheikh Saadu Abi di sëtam di taalibe Cheikh na Cheikh Ahmed Fadel di sëtam waaye di sëtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy jegla bu ma yàlla defal la wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith hasard amul lépp lu jëm ci yàlla subhaanahu wa taala buur bi subhaanahu wa taala moo koy defaral boppam ñun ak jataay bi ñun ak njaboot bi loo xam ne dañ ko defar démb laata tey démb laata tey lii rek mooy jariñu liggéey bu baax te mu jëm ci yàlla subhaanahu wa taala suñ duggee ci jaar-jaaru cheikh na cheikh Saadu Abi ak taalibeem Cheikh Ahmadou Ndiaye foo laal rek kiraama la foo laal rek kiraama la loo ci laal rek kiraama la bu jur kiraama tey man damay jàpp ni Cheikh na Cheikh Saad Bou xam nga ñëw fekk buur def ko waliyu loolu yombal waaye nga fekk ku kenn xamul ku kenn xoolul muy def di dindi ca ñi xam ni xooluñu ko ba ñoom ñëpp ñu jébbalu sukk di ko raamal kooku Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh Ahmadou Ndiaye defar na ko à 1000%. te leeram def ko ci moom di suma feneen fu mu ko def loolu moo tax bi ma xoolee xalaat jël bisu àjjuma bi jagleel ko taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou mu Cheikh Ahmadou Ndiaye boo leen fi ñëwul woon te kenn ñëwu ci man maa fi toogal Cheikh Ahmadou Ndiaye ndax war naa ko mën a toogal waaye boo leen dikkoon tamit da ngay xam ni mbirum yàlla subhaanahu wa taala moom mi da di sama doomi ndey da di sama taalibe da di sama cheexal naa ko ci jataay ay weer yu ay fan yu néew mu dem ziyaara sama maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ku tafu ci man bëgg ma te yàlla tax ni mu ko waxee mbirum administratif boolewuñ dañu boole yàlla kese moo ñu boole waaye mënoon ngeen fi ñëw fekk moom 20 heures la fi war a ñëw bi muy agsi daf ma toon ñu ma Chérif xam naa ni nee nga sawaay da ñëwatu waaye boobu doonu ma woon tëdd te gisuloo ndekete ba muy ñëw yéen lay teeru ndax ba mu leen jiitu matul ay 5 minutes 10 minutes yéen a ñëwandoo kon du lu ma programmé ak du lu ma organisé te war naa boo leen di ñëw ci man ci dëkk bi war naa mën a woo borom dëkk bi ak kilifa dëkk bi mu teerul leen mais yàlla subhaanahu wa taala moo programmé defar programme bu rafet ke ni boo leen di Cheikh Ahmadou Ndiaye bu ñëw ci Cheikh na Cheikh Saad Bou buuru dëkk bi moo ko war a teeru te loolu yàlla def na ko du lu ñu organisé du lu ñu programmé
kon loolu defaru suñu borom la kon lii nu woote tey ak nasku lu yàlla nangu la ak yonent bi ak Cheikh Saad Bou ak taalibe Cheikh Ahmed ñu sante ko yàlla bu baax xam ni lépp lu fi jib ci ñaan ak lépp lu fi jib ci tur yàlla jàpp na ni wér nañu ke ni yàlla subhanahu wa taala nangu na ko ndax barab bi nu toog tey fii wàcce nañ fi ay kaamil ci bitti wàcce nañ fi ay kaamil journée bi tey yëpp dañ ma wax ni ñii pare nañu am na ñu may leen journée bi journée alquran la bu ñu mënoon di jàng alquran ba ginnaaw suba ba at mi yëpp jeex dañ koy def kon bis bi bu ñu noppalu fenn ci kaamil wàcce nañ fi alquran yàlla sedd na ni wàcce nañ alquran ba Mauritanie ñu woonu ñu ni pare nañu seeni kaamil nañ jàng xatma bi fii loolu macha allah di lu rëy ñu ñaanal ci mboolem jullit yi kon seen ñëw bi ñëw ngeen ci seen kër waaye ñëw ngeen ci seen dëkk li ma ci gën a neex Abdou xamul fu la bëgg féete ci àdduna xamul mënul woon prononcer sax turam bi ma koy wax ba def ko répété pour jàpp ko pour waxtaan waaye suñ ñëwee toog mu am yëg-yëg ci boppam néew ma kaay ñu dem Nimja néew ma kaay ñu dem Ngumba néew ma dañuy def délégation dem raw waaye def ma ni jël nañ engagement saa yooyu dem Lubbudu waa mairie bi kenn du des sa ginnaaw loolu yëg-yëg la boo xam ne suñu borom moo ko def te gëm naa ni lu mu gëm la te luy am la incha allah kon lii jataayu suñu borom kese la jataayu yàlla kese Cheikh Sidiati mii hasard amul li ma njëkk organisé ba may doon ba ma jugee daara nekk ndongu daara ba la ma njëkk organisé mooy conférence moo organisé woon université Cheikh Anta Diop en 2006 moo représenté woon Cheikh Ahmed Ndiaye foofu boobu njàññ bi rëy na rafet na loolu ak léegi mat na léegi defe naa ni fukki at ak ñeent kon tey alhamdulilah rabbil alamin bu ñëwee toogaayu Cheikh Ahmed Ndiaye toogaayu tey xalifa Cheikh Ahmed Ndiaye loolu du hasard Sidiati maanaam moom bi ñuy daje ci aéroport bi yàlla la mbiru suñu borom la maa ngi dem Dubaï muy dem Dubaï wax dëgg yàlla ci jaww ji dañuy yéeg avion bi mu dugal loxoom ci poosam jox ma addiye ma ne ko xanaa addiye bi de yow yaa ko mos a joxe ci àdduna addiye ci biir jaww ji ci asamaan bi ba ni embarqué di yéeg avion dama dugg ba pare ñu embarqué avion bi embarqué nañu ba pare avion bi di dem départ di décoller mu dugal loxoom ci biir poosam mu ni ma sama addiye boobu moom la mooy sama première argent de poche bu ma wàcce fi Sénégal ndax CFA la woon ma ne ko xanaa de mën nga ni yaa joxe addiye ci kaw jaww bi sëñ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu xam nga lu yéeme kon fa tabarakallahu saa yi ñu ma waxee ba ci kanam rek xanaa ay karaama rek lay doon kon yàlla nañu yàlla sàmmal boobu kóllëre ñun da ngeen di tiitaroo yéen kenn da ngeen am branchement direct muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam yéen loolu mooy seen tiitar kenn yéen lonku leen kenn lonku leen doo leen ay fii yu ñu branché yéen da ngeen a branché wu direct ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye ci central bi ci central bu mag a mag bi waaye ñun tamit dañuy sant yàlla bi yàlla dafay yéen ngeen doon suñu taalibe te sunu maam Cheikh na Cheikh Saad Bou ba muy dëgmal ci yéen dañ ko ni Cheikh na dellool ay ceddo ngay fekk sa kanam mu ni fa billahi alladi la ilaha illa huwa duma dellu te bàyyiwuma leen xale bu gën a tuuti ñoom buy sàmm ay nagam ay xaram ci la ilaha illallah la koy sàmm te loolu boo duggee ci àll bi di dem li lay njëkk a frappé da ngay gis xale bu lonk yatam didikaat la ilaha illallah boo xam ni day jeexal sa xol te loolu Cheikh na Cheikh Saad Bou moo mooy seet ci Amada Rasul de seet ci Fademal Badol mooy seet ci wan Nabi Rasul yanante Maamu Saadibu mooy doomu baaji si diina de doomu baaji Saadona mo doona leer ci Seydina yonente Maamu Saadibu hamdan li Rabbi
سنتانا شنو بورو بربنا كتانا ما جسكينا يوننتي ما ممسادبو ثم صلاة جلنا على نبي سيدنا كمودي ما مسكينا يوننتي ما